salaamaaleykum sama bokki abonné yi maa ngi leen di ziarat bu baax a baax di am mbégte ak kontante gu rëy ci abonné yi ak li nga xam ne mooy like yi ak partagé yi mais nag di leen ko gën a def ndax yi seen bi mën a gën a jëm kanam seen bi mën a jug ndax parce que mbl Sénégal yéenay boroom yéen a ko moom yéen a tax saa su ne ñuy sonn tey nag dañuy waxtaanee ci mbir moo xam ne mbir mu am solo la mbir moo xam ne yow mii boo seetaanee vidéo bi ba mu jeex di nga ci jëlee njëriñ lu rëy rëy tey ci li ñuy waxtaane mooy ndeke ngay def ba am li nga xam ne mooy réussir maanaam succès moo xam lu mu mën di doon 3 mbir nag dinañ leen ko indil yoo xam ne dinañ leen jàppale ci seen yoon ba ngeen mën a am li nga xam ne mooy réussir 3 mbir yooyu noonu man maa ngi koy pratiquer te man maa ngi ciy gis sama bopp bu baax a baax moo tax ma ñëw di leen ko baaxee ñi nga xam ne tamit dañoo am succès ñoom tamit ñoo ngi koy pratiquer parce que boo xoolee ni ñuy dundee maanaam dafa doon dund bu incroyable moo tax gars yi dama bëgg ngeen seetaan vidéo bii ba mu jeex tàkk ndax ngeen mën cee jële li nga xam ne mooy njariñ bi si njëkk mooy yow ci sa jëmmi bopp da nga war a am objectif maanaam da nga war a am ay bëgg-bëgg maanaam da nga war a xam yow fi nga bëgg a àgg ak li nga bëgg a doon bu ko defee nag nga liggéey ci gis nga fii ci àdduna boo amut ay bëgg-bëgg boo amut benn objectif doo mës a réussir da ngay talax yi doo xam fi ngay teg sa tànk gis nga objectif dafa baax ci doomu aadama bu amut objectif du am benn programme moom daal lu ñëw baax na te loolu doomu aadama waru ko dundee ci àdduna yàlla mi ñu sàkk sax dafa programmer àdduna bi kon fu fekkee da nga bëgg a am li nga xam ne mooy réussir da nga war a am li nga xam ne mooy programme dafa dansé lool ci nit kuy dund mu bañ a am li nga xam ne mooy objectif waaw parce que maanaam su boobaa yow doo jëriñ sa bopp mais dañ lay jëriñoo saa su ne dañ lay utiliser te aussi tamit da ngay yor jikkoy xob te jikkoy xob boo ko yoree gis ko xob maanaam fu ngelaw li jëm rek fa lay jëm léeg-léeg ngelaw li sànni ko foo xam ne fu dansé la baaxut ci moom gis nga boo dee xool ji nga xam ne dañoo am succès ci àdduna ñépp boo dee xool dañoo teel a xam seen bëgg-bëgg teel cee liggéey nit nag bu xamul fi muy teg tànkam dina dugg foo xam ne bugg faa dugg wala mu àgg foo xam ne bugg faa àgg kon am ay bëgg-bëgg am objectif dafa baax ci doomu aadama bi nga xam ne nee na dafa bëgg a am succès ñaareel bi mooy da nga war a jël sa responsable bopp ci taxaw ci defar sa dund ci anam bi mu gën a baaxee gis nga lépp loo xam ne day teg sa dund ci condition yu baax dox ci jëm te bul ko waaj gis nga ki nga xam ne responsable la ci jëmmam xelam toujours moo koy jàngal waaw parce que moom day def analyse ci li muy def parce que lépp li muy def day poser question boppam ndax lii su ma ko defee ndax dina ma jural lu baax ndax lii mooy yoon bi gën ndax lii bu ma ci awee dina am li ma bëgg man lan la bëgg ci sama dund gis nga question yu demee nii day tax nga mën a xam fi nga war a teg sa tànk day tax nga xam yoon bi nga war a aw del nekk ci lu am njëriñ toujours loo xam ne dafay defar sa ëllëg teel a la doon sa magum bopp teel a la doon sa responsable bopp ñetteel bi mooy fexeel ba am ay teggin gis nga teggin lu am solo la ci yoonu réussir parce que teggin daf lay ubbil bunt yu bari te aussi tamit te lay may nangoo muñ ak lu yoon bi yàgg-yàgg ak nangu ndogal lu mu metti doon ko gore saa su ne ak doon koo xam ne da ngay am jom lu mu metti doo ma sa bàyyi ndeysaan gis nga bu nekkee ci yow lépp looy def dafay jaar yoon parce que doo bëgg a lor kenn te loolu daf lay yokk du la ma sa wàññi moo xam ngay jàng baa ngay liggéey gis nga ay teggin bu nekk ci yow yar bu nekk ci yow ñi nga xam ne ñoom nga seqal li ngay def dañ lay bëgg dañ lay jox cër te amul sikki sàkka ni doomu aadama mënta réussir ci àdduna ni fekk amul nit ñi ndax nit ñi rek ñoo la mën a jox réussir boo fexee ba nit ñi bëgg la nag ndeysaan am nga yoonu am succès te loolu li la ko mën a may mooy ay teggin kon mbokk yi li lañ leen indiloon ci vidéo bi tey muy ñetti mbir yi nga xam ne mën na laa dimbali ngir nga gaaw a am succès ñun nag ñoo ngi koy pratiquer ñoo ngi ciy def lu ñu mën parce que kat succès bëgguñu kenn jiituñu ci waaye li lañ leen baaxee woon tey yow mi nga xam ne yaa ngi dog di jot suñu vidéo ñoo ngi lay wax nga abonné waaye bul fàttee bés li nga xam ne mooy cloche de notification bi ngir mën a jot bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko fi waaye bu leen fàtte di like yi da cee am solo te leen ko def bu baax a baax commentaire yi nag commentaire leen lu leen neex mais nag dee leen ñu partagel vidéo yi ndax mi gën a jëm kanam